أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما يكن فيكون am mbokki YouTube les meilleurs des meilleurs secrets ñoo ngi nuyu ñëpp di jaar ñëpp di ñëwaat ak yéen si benn njariñ loo xamante lu am solo la ndax ñu bëri dañ koy faral di ko sàkku si man mi maanaam loo xamante ni maanaam dina leen mën a dimbali pour maanaam nit ñi di leen ñëwal loolu pour ñi nga xamante liggéey si wàllum commerce ñoom ñoo ko gën a soxla moo xam bépp commerce bu mati doon moo xam kii nekk bitigu mag la yore ki xamante ni bitigu mag la yore képp koo xam day yëngatu si biir commerce koo xamante ni sax day yor maanaam yor bagage maanaam di windeelu ñoo ñëpp incha allah képp ko def yàlla di la dimbali waaye ki ko gën a mën a def nag mooy ki xam dafa yor place boo xam place fixé la kon ñu jàll si mbir mi du ma ko yàggal balaa may jàll damay ñaan seen di sàkku si yéen ngeen di gën a yokk abonné yi di partager vidéo yi ndax am na solo lool képp koo xam ne sa xarit la nga mën ko xam ni lii dina ko jëriñ nga jël ko jox ko soo jugee foofu nii it ñi nga xamante ne yor seen kay tuddee ko les meilleurs des meilleurs secrets de Lasrar nañu commencé jël seen kay pour bind bismillahi rahmaani rahim xaatim bi nga gis ni waaw xaatim bi gis ni xam ne dañ ko bind ñu liggéey ko allahu latifu xabirul xaqul mubin allahu latifu xabirul xaqul mubin boo gisee xaatim bi moom nañ ko liggéey muy loo xamante ni lu am solo ak lu am doole la lool si képp ko xam léegi lii pour noo koy liggéey maanaam da ngay fexe yow bi nga xam ne da nga yor bitig boo xam bitig bu fixé la da nga koy jël nga bindoo ko benn yoon soo ko bindee nga takk ko si buntu bitig bi waaw boo duggee si biir nga takk si buntu bi bu fekkee ki nga xamante ni dafay windeelu da koy bind def ko maanaam si biteel saa yu xëy rek mu wis ko si njaayam balaa muy génn incha allah bu ko defee incha allah si kàttanu yàlla mbaaxam yàlla dina ko dimbali nit ñi daal lu ñëwal ba mu kontaan ba nga xamante day sax yéemu si boppam waaye nag am na lu mu àndal ndax dafa am ay werd ay zikkar yoo xamante ni moom lay àndal xam ni bis bu nekk da nga ko war def saa yoo xëyee maanaam boo ko defee noonu pare bis boo xëyee balaa ngay génn da ngay def astaghfirullah téeméer yoon après nga def salaatu ala nabi boo mën téeméer yoon après nga def sooratul fatihatul kitab moom it fatiha da nga koy def moom it téeméer yoon soo defee fatiha téeméer yoon après nga def yàlla tiifu 1200 yàlla tiifu 1200 nga koy def soo defee yàlla tiifu 1200 nga def allahu latifu xabirul xaqul mubin moom it da nga koy def 20 fois loolu mooy secret bi nga xam moo gën soo gisee yàlla tiif lu tax nga koy def maanaam pour gën ko leer na am na ñoo xam dañuy xaw compliqué lool maanaam boo gisee xaatim bi dafa jàppal yàlla tiif te yàlla tiif ñëpp xam nañ ko si wàllu am maanaam lu tax ngay zikkar yàlla tiif bi 1200 ñi nga xamante yor na seen machine wala yor seen leen nanu calculer da ngay def 129 multiplier que par 12 nga darbu ko si 12 nga xool ñaar la lay jox 1200 la lay jox 12 nekk chiffre bu am solo si yàlla tiif kon 1200 nekk lu am solo si yàlla tiif incha allah kon mbokk yi ñoo ngi ñaan si yéen ngeen dolli abonné yi te laaj seen question si commentaire incha allah yi ngeen soxla ñu mën di leen si ñëw lu baax a baax kon fii nañ yem ak yéen ba ëllëg incha allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tasliman yakun fa yakun allahumma amin jërëjëf